bismillah yeneen doses yi day dikk na pikir yo Le Soleil yéene kaa ne 324 000 doses day waaw yu AstraZeneca daal dinay dikk day àllarba la ñu koy xaar yi nga xam ne mën nañ koy jëfandikoo day démb la egsi lu toll ak ñaar fukki junni ak juróom-ñett ci ay doomu aadama pikir gum nañ leen professeur Moussa Seydi ci réew mi quotidien waaw nee na bu leen am xel ñaar ci vaccin yi lépp a baax te boo leen pikiroo di ngeen am lu aar seen yaram bi la ci corona gi professeur Moussa Seydi yamu ca ndaxte nee na gis ngeen bu liy dakkul waaw fii ak atu yàlla day danañu dundaat nag normalement corona gi danañu woon ginnaaw alhamdulilah corona googee nga xam ne mu ngi continuer rey nag ca jamono jooja tribune yéene kaay nee na en tout cas semaine bii day semaine bu doy waar lay nekk nag ci Ousmane Sonko mi lée convocation bi nga xam ne attakat bi war na ko convoqué day ñu ngi koy xaar les ko yéene kaay ne waaye convocation boobee day waaw lettre bi nga xam ne moom moo war a jóge ci assemblée nationale ngir wane ne lalli nañu kon malaanu kii rangeem nga day lettre boobee la attakat bi jotagul ba léegi ni lée ñi nga xam ne nag ñoo tax ca dossier boobee yëpp semaine bii danañ leen déglu direct news de lan moo tax nag ba njiital Pastef ci lée lank ne du dem ku wuy ci lu tax Ousmane Sonko du dem wuy ci laa la wax waaye ba muy jàkkaarloo taskatu xabaar yi day moom Ousmane Sonko waaw carrément ne président Macky Sall de bu ne tëkk-tëkkal lañ ne dana ko tëj kaso bilaay loxoom yooyu dana tax Macky Sall bu bëggee tëj Ousmane Sonko loxoom yi dana tax de yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne te gis nga dem nag jëli Ousmane Sonko par force bilaay loolee risque la risque bu rëy ci nguur gi la laa la wax waaw est-ce que Ousmane Sonko mi la parewul ngir joxe bakkanam nag laa la wax ngir dee allahu akbar la ilaha illallah waaw comme ni ko seen parti bi bàkkee rek ma ne réew mi leen gënal seen bakkan le don de soi pour la patrie maa la ko wax est-ce que Ousmane Sonko mi la bëggul pousse président Macky Sall ngir Macky Sall def erreur boo xam ne dootu ko dabu ba ilaa yow mi diin l'irréparable te gis nga foofee buñ fa yeggee day mar di tali réew mi ingouvernable kenn dootu ko jiite laa la wax maa la ko wax direct news de Ousmane Sonko fawul de jéete Ousmane Sonko fawul laa la wax bakkanam des ci mu dee moo ko gënal mu dem ko wuy ji laa la wax allahu akbar moo taxit sénégalais yëpp daal dinañuy ak seen nooyi bugaan ngay dani day ci 24 heures waaw nee na ginnaaw Ousmane Sonko mi lée kan moo ci topp looloo jara laaj nag looloo jara laaj termine yéene kaa ne en tout cas njiital gëm sa bopp day ma nga woon ca Ousmane Sonko samedi la bugaan ngay dani ci boppam ne dama ne ginnaaw Ousmane Sonko mi lée kan moo ci topp te gis nga Ousmane Sonko day li njiital opposition di yenu na ko de ak njàmbarte Ousmane Sonko incarne avec brio les charges de leader de l'opposition barki yonent bi bugaan yaa ñàkki ñaan bugaan ngay dani ci évidence yéene kaay ne te dellu ginnaaw bi nga xam ne démocratie bi mi ngi koy dellu ginnaaw ni lée mu leer ñëpp noonu la soxalee ñëpp bugaan ngay dani day ci exclusive yéene kaay waaw nee na Macky Sall mi lée waaw kenn mënul seppi loxoom bi laa la wax kenn mënu koo téye ku dul ñun jeunes yi lée ak ñi nga xam ne dañoo bëgg seenug réew personne ne pourra contraindre le président si ce n'est nous les jeunes et les patriotes de ce pays barki yonent bi jiital gëm sa bopp ci tribune yéene kaay ne bataaral mi nga xam ne nag suñu borom yi xam-xam intellectuel yi lée ak kilifa diine nekkee waaw lii daal la yëngal suñu biir bopp yi laa la wax évidence yéene kaay ne en tout cas fitna gi de ak teg loxo bi nga xam ne ñu ngi koy teg loxo nit ñi ni lée ay waay yéen kilifa diine yi lée yëngu leen en tout cas 1968 day xalif généraux yi dañoo yëkkati woon seen kàddu wax ju rafet laaste pourtant kilifa diine yaa ngi cay dox ay tànku jàmm de médiation waaw parce que Abbé Jacques Seck ak Mame Matar Gueye ña nga woon ca kër Ousmane Sonko vox populi ne dëgg la waaye xam nga cat li lan la ñoom kilifa diine yooyee dañoo xamul fan la ñuy fekki Adji Sarr ginnaaw ba ñu waxee ak Ousmane Sonko ba pare l'observateur ne kay ñoom Abbé Jacques Seck yooyee ak Mame Matar Gueye danañu dajeek Adji Sarr ci adresse am bu bees bi lée Serigne Saliou Mbacké day ibn Alaaji Baara moom Sëñ Fallu ci source waaw nee na nguur gi ci boppam kon moo war a bàyyi justice bi la def liggéeyam comme nam ko defee ci yeneen mbiru privé yi dëgg la Serigne Saliou Baara yemu ca surtout Serigne Touba bi nee na waaye nag mbir mi bu bëggee daal réew mi wàllum insurrection man day Mbacké maa ngi woo président Macky Sall ngir mu bloqué dossier bi laa la wax vox populi ne waaye gis nga coow li lée jur na yeneen i tension de parce que këru député Seydou Diouf song nañ ko ca Tëngéej laa la wax Dambo ja Karim Xurum Xaax ak juróom-ñetti doomu aadama teg nañ leen loxo la daal université Assane Seck sa Ziguinchor nit ñi xamuñu ko ba léegi Abdoul Mbaye ci 24 heures waaw nee na gis nga seen njeextalu nguur gi warul tax ñuy sacrifier jàmm ji am ci biir réew mi laa la wax ñoom Macky Sall dëgg la libération yi ne kaay de teg loxo bi nga xam ne ñu ngi koy teg loxo doomu aadama yi day gis nga ci Ndakaaru Njaay jël jóob rek diggante ajuma ak dimanche waaw lu tolloo ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay doomu aadama yi jàppale Ousmane Sonko jàpp nañ leen allahu akbar Dambo jàpp nañ ko moo tax waa G20 nee nañu bisu day ji la bu benn jàngalekat jàngale ji ñëw Birahim Seck forum civil day ci yéene kaay gi naxar lu ne teg loxo yi nga xam ne ñu ngi koy teg loxo waa kër Ousmane Sonko waaye waa kër Macky Sall tamit tali yi ñu nekkee ci rajo yeeg télé yi lée tax na ji xii jaaxaa am de xale ngay tey de Sud Quotidien xanaa gisoo leen ñoom ñëpp de Birahim Seck forum civil ni ko may ma yeggale ci libération yéene kaay yëddu gi nga xam ne kon ñu ngi koy yëddu Ousmane Sonko di ko
Libération ne loolee dalul xel ne lépp dina leer waaye dalul xel ne nguur gi daa tëddee njaaxaanaay dëgg la Le Quotidien yéene kaa ne ma ne biir takk der yi sax ñu ngi ciy jàpp de mara day taal parce que am na benn policier ak benn gendarme boo xam ne day xel daatee ca ñoom na ñooy renseigner Ousmane Sonko di ko wax li xew jébal nañ leen brigade prévôtale am na yeneen i ñaari policier yoo xam ni kon ñu ngi leen di surveiller way Samba mu baab mooto juddu na exclusive yéene kaa ne juróom-ñaari avocat Ousmane Sonko yaa ngi ni lée ay ndaanaan lañ de Ciré Clédor Ly maître Demba Ciré Bathily Bamba Cissé Ndoumbé Wane José Etienne Dione Cheikh Khoureyssi Ba ak Ousseynou Ngom ñëw 24 heures yéene kaa ne alternance ba de piégé waat nañ ko de nguuru Macky Sall gi ci boppam moo génn ci xolu askan wi laa la wax Alioune Tine waaw nee na xam nga lii lépp lan moo ko waral assise nationale yi nga xam ne dañ koo trahir Aliou Sow nee na passé nañu jamono ji ñoo dox père de la nation xam nga ci jan jamono lañ nekk jëwriñ jaamu askan wi les écoles yéene kaa ne rencontre présidentielle day ci programme bu rëy bi lée 100 000 logements yaa waaw jéego yaa ngay dem de 2021 bi lu tolloo junni ci ay dëkkuwaay ca Bambilor Fatick ak Kaolack ministre Abdoulaye Sow fa jaar lu tolloo 250 541 bindoogum nañ ñetti convention signé nañu ko 18 promoteurs ña ngay négocier ak ñoom caisse déposé consignation ak IPRES day waaw ñoo leen fa seenee gunge ministère finance Abdoulaye Daouda Diallo ak urbanisme day di Abdoulaye Sow fukki fan ak juróom yu ne danañu daje ak Victorine Ndeye madame projet évidence yéene kaa ne Zahra Iyane Thiam day ministre waaw indi na génn na ci financement islamique bi lée parce que Zahra Iyane Thiam nee na financement boobu nekkul ne pour julliti kese la de déedéet financement islamique bi système la nekkul diine Zahra Iyane Thiam day la mu bëgg day mooy mécanisme d'intervention yi waaw mbir mi gaaw di yëngu loolay doxal promise bi dëgg la projet yoo financement yoo ak lu mu bari mën te gën a bari pétrole bi de nit ñi mënuñu koo fàtte parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal